abonné wu leen ndax ngeen may ñu sens bës leen kolos bi ngeen commentaire ngir yëf yi gën a am xorom. rabbi xuruji ma duxoli bi manzili ma xablahu ma xat mada min tazalzuli li rabbi xuruji ma duxoli bi manzili ma xablahu ma xat di la jottali nuyoo Serigne Saliou Touré bu wér ñu ngi lay nuyu te di la ziar te di la sant ni tey jii nag ñëw nañu ànd ak waa Thiès nekk ci bopp bi di sëñ Cheikh Touré mi di la ziar bu baax a baax nag te di la jaajëfal bu baax waaye di la santaat bu baax a baax sa diggante ak Serigne Saliou Touré ay ndaw lañu amuñu kudul moom lañu yaakaar moom lañu xam ndax bi ñu juddoo dooni gone juddoo ci kanamam ba tey ji xamuñu kudul moom te ñu bëri ci morom waaye ñu gis sa digg ak moom ak taxaw gi ak jàpp gi ak loo xamante ni bii seen wàllu bopp la ci wàllu biir ñu ciy sant bu baax a baax ba lépp loo xam ne yaa nga ci boole nga ñu ci loola. kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax te di la gën a ñaanal ci barke Borom Touba nga gën a yàgg te gën a wér li sabab ñëw gi mooy bis boo xamante ni bii dañ cee ñaanul Serigne Saliou Touré ndigal ci jamono yàgg. di juróom-ñeenti fani koor yi nga xam ni moom lañ ni ci la njëkk a ñëw ci dëkk bi wala ci la fa njëkk a tàmbalee fulk bi ñu koy def ay at yi weesu def nañ ko lu tolloog ñaar fukki at ginnaaw bi ñu xamee loolu daan nañ ko def at mu jot ci kanamam mu joxuñ ci ndigal yàlla dogal ren jii muy ñeent fukkeelu at yi sëriñ bi def Thiès murid yëpp béggoon ci ñu jàpp ko le 27 décembre bii di ñëw fas yéene koo def ca dëkk ba ànd koog waa dëkk bi ak magi taalibe yi fa nekk yëpp ñu sant ci Serigne Touba loolu daal moo doonoon sabab si ñu fasoon ko yéene ren bi ñu ginnaaw bi nag ñu ne dañ cee fas yéene delloo njukkal Serigne Abdou Lahad Mbacké ndax ginnaaw boobu moo fii Serigne Touba waaye mbokkam yam fi nekkaloon di ay Serigne Touba ku ci mel ni Serigne Abdou Khadir nga xam ni keroog ba mu waxtaanee moom ba noppi la muy waxat sëñ bi lépp ci sëñ Abdou Khadir la ko jaarale ba ñëw gi am. loolu daal moo doonoon sabab si ñuy ziar bu baax tey tuub bu baax tey gën a ñaan nag suñu borom gën la fay yàggal ndax niñ ko waxee léegi rek loolu moom duñu deñ di ci wax tey ñaanit nga doy jot liñ suñu nuyu ak suñu ziar ak Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifa moom it ñu koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal lool te mu ànd ak wér ndax tey day siggil nañu kon sëñ Mountakha yàlla na ko suñu borom gën a yàggal lool te mu ànd ak wér ci barke borom Tuubaa ci gàttal daal yéen a jéeg yëpp daal moo di ni bis bii daal lañu bëgg a waajal incha allah le 27 décembre bi yaatal ko ñu ngi sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ bi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ bi nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo bu baax a baax di yóbbante ab ziyaare ci Serigne Saliou Touré. mi nga xam ne ca moom la ñu bàyyi ko di ko teg nuyoo bi ci loxol doomam yi te ki nekk ci bopp bi di Serigne Cheikh Touré ak mboolem rakkam yi mu àndal yëpp di nuyu Serigne bi bu baax a baax di nuyu waa Thiès gépp tamit di leen sant ci xalaat bi nga xam ni mbokki taalibe yi xalaat nañ ko ngir delloo ko njukkal. muy loo xam ni li ñuy wax man tawaadaa rafaahu llaahu ku toroxlu sa bopp rek yàlla yëkkati la ndax moom Serigne Saliou Touré ku ko xam ku ne xam ni ku suufeel boppam la ci fànn yëpp nag tàmbalee ci col gi ba fi muy dëkke ba li muy jëfandikoo day mel ni moom seddul dara ci àdduna léppam da koo delloo Serigne Touba ba jeex ca tàkk ne waxtu nekk da koy seere di wax ne fii mu toogal Serigne Touba bu ko raison yëpp defoon kon nege ni mbirum Serigne Touba dina gën a yaatu ndax ba muy ñëw Thiès
booba tasaaroo na lool mu dajalewaat lépp def ko benn nos jébbal ko Serigne Touba mos sa wone boppam sëriñ bi rek la daa wone ci fànn yëpp nag ba ñëpp nangul ko fekk si ko ci muy taalibe Serigne Touba yi ak mboolem tarixa yam ko seqal ndax xam nañ ni Thiès ni mu bindoo ni mu nekkee duggukaay ci Sénégal yëpp noonu la demee ci tarixa yi ak diine yi sax kon foofa doon toon fu yomb kon boo ko fa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di xalaat di ko tànn di ko fa indi yaakaar gam ci amoon mooy li mu fa jëf tey te ni mu ko waxee rek njabootu Serigne Touba gi mu fi fekkoon yëpp dañ caa àndoon ak moom rawatina Serigne Abdou Khadir ndax lii ñu wax bañ ko fay andi mook Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñoo ko àndoon ak Serigne Salihu mi nga xam ni moo ko yar ñoo ko àndoon ba ñoom ñëpp amoon ci moom yaakaar Cheikh Abdoul Khadir boo xeet musaana egsi buñ ko indilee rajo yi waxtaanu Cheikh Abdoul Ahad la daan déglu ak sëñ Saliou Touré kon loolu ak cofeel la ak fonkeel ak cër buñ ko joxoon ñoom ñëpp moo tax bu ñu tànnaatee bis bi tudde ko Cheikh Abdoul Ahad lu rafet la te waa kër Serigne Touba boo ci tuddee kenn rek ñëpp tàbbi na ci foofu moo kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidal axyaari ne moom la sëñ Modou Bousso waxoon bi muy martial Serigne bi bay tudd ak njabootam kon ñi ngi leen di sant sëñ Cheikh yaag sa rakk yëpp ak bokki taalibe bi fi ne yëpp di rafetlu xalaat bi bu baax ndax lu baax li ñuy waxee lépp loo xam ne lu yàgg te sax la suñu borom da cee ànd kon nag bu fekkee nitug yàlla rawatina borom jamono dañuy wax ni li fekk amul ñeent fukki at loolu du àgg ca martaba ba ak xutbaaniya sëriñ bi dégg ngeen ci histoire am bi muy bëgg a dem ci géej gi tam manqué woon ay weer te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xëccaloon ko muy loo xam ni kon loolu dafay am lu muy firndeel yonent yi إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. baraxa 40 sanna wa am ñeent fukki at misaal la mu rëy kon nag bu fekkee yàlla dafa def ñu yóbbu ko ba mu am ñeent fukki at ñu xalaat ni dañ koy màggal loolu day firndeel ni mission biñ ko fa yóbboon matal na ko ndax ñu bari gannaaw bi lañ judd mu tette leen tàggat leen ci yoon wi ba xamuñu lu sëriñ bi kon médaille la rek buñ ko takkal di ñaan nag suñ barkeb sëriñ Touba ca la mu liggéeyal sëriñ bi moom yàlla na ko suñ borom gën a bàyyi gën koo dëgëral mu mot li taxawaayam dëgëral leen yéen itam ñu yàgg a topp ci ginnaawam yàgg ànd ak moom liggéeyal sëriñ Touba di rafetlu bu baax xalaat yi ak jéego yi te fas yéene ànd ak ñun ba àgg ci ak jàmm incha allah te diggam ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk itam waxal nañu ko boppam ñëpp yi dégg yàgg na ca daara ja la woon te mu teel a am gis-gis ci sëñ bi ak cër bii ko Serigne Touba jox tey kon booleb sëñ bi la
gannaaw ba ñu bokkee lañu bokk kon ñu ngi leen di sant bu baax di sant taalibe yi nga xam ni ñoo ko xalaat tànd ko yéen ñii di njabootam di ñaan ñeen àgg ca te am ci daje ceeg tawfeex daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax moom day lu ko waay defal rek Sëriñ Tuubaa nga koy defal ndax musta wane boppam sëriñ bi rek la naa wane Sëriñ Tuubaa nag lu ko waay lebal mu fay la ko kon tamit ñun tamit bu ñu gindikoo ba gimmee ci keram di dundal loola di ko fàttaliku ak pay la rek ci diggam ak sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbàkke na yàlla gën laa yàggal yaa man kafaahu zal gururi wan mubaax waliyu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa ayyuha yaa qayyuumu yaa mukrimi yaa najaaka abduka alxadiimu za salaa musalliman ala musaasi ulqulaa jërëjëf Mbakke yàlla na taxawaay bi gën a yàgg